ginnaaw loolu Yeesu waxoon na mbooloo ma ak taalibeem ya ne leen, xutbakat ya ak farisiyen ya ñu ngi toog ci jalu Musaa. lépp lu ñu leen wax nag def leen ko te sàmm ko, waaye bu leen roy seeni jëf, ndaxte dañuy wax waaye duñu ko jëfe. dañuy takk say yu diis yen leen ci nit ñi, waaye duñu ko nangoo laal sax ak seeni cati baaraam. dañuy def seeni jëf yépp ngir nit ñi gis leen, di takk ay téere yu rëy tey réyal seeni laari mbubb. cereeri xew yi toogu yu yiw lañuy taamu tey féete kanam ca jàngu ya. dañoo bëgg ñépp nuyoo leen ñaari loxo ca pénc ma, di leen wooye kilifa gi. waaye yéen bu ñu leen wooye kilifa gi, ndaxte kenn rekk moo di seen kilifa, te yéen ñépp ay mbokk ngeen. te bu leen tudde kenn seen baay ci àddina, ndaxte kenn rekk moo di seen baay, ki ci kaw. bu ñu leen tudde it ay njiit, ndaxte kenn rekk moo di seen njiit, mooy Kirist. ki gën a màgg ci yéen mooy ki nangoo nekk seen surga. ku yëkkatiku des na la suufeel, kuy suufeelu ñu yëkkati la. yéen xutbakat yi ak farisiyen yi naafeq yi, dingeen torox, ndaxte yéen a ngi tëj nguuru yàlla aji kawe ji ci kanamu nit ñi. yéen du ngeen ci dugg, te du ngeen bàyyi ku ci bëgg a dugg mu dugg ci. yéen xutbakat yi ak farisiyen yi naafeq yi, dingeen torox, ndaxte yéen a ngi wër géej ak suuf ngir sàkku benn taalibe, ba noppi ngeen def ko nitu safara ku leen yées ñaari yoon. yéen njiit yu gumba yi, dingeen torox, yéen a ngi wax ne ku giñe kër yàlla gi ngiñ li duggul, waaye ku giñ ci wurusu kër yàlla gi dugg na. yéen ñi dof te gumba, lan moo gën a màgg, wurus wi walla kër yàlla gi tax wurus wi sell? dangeen ne it ku giñe barab bi ñuy rendee ci kër yàlla gi ngiñ li duggul, waaye ku giñ ci sarax si ci kawam dugg na. gumba yi, lan moo gën a màgg, sarax si walla barab bu rendikaay bi tax sarax si sell? ku giñe barab bu rendikaay bi, giñ nga ci rendikaay bi ak li ci kawam lépp. ku giñe kër yàlla gi, giñ nga ci kër yàlla gi ak ki ci dëkk. ku giñ ci asamaan, giñ nga ci jalu buur yàlla ak ki ci toog. yéen xutbakat yi ak farisiyen yi naafeq yi, dingeen torox, ndaxte yéen a ngi sàkk asaka ci naanaa ak anet ak kumin, te sàggane yi gën a màgg ci yoonu Musaa, maanaam njub, yërmande ak ngëm. loolu ngeen war a def, waxuma nag ngeen bàyyi la ca des. yéen njiit yu gumba yi, yéen a ngi segg walax njaan te wanni giléem. yéen xutbakat yi ak farisiyen yi naafeq yi, dingeen torox, ndaxte yéen a ngi setal bitib kaas bi ak ndab li, waaye ci biir dafa fees ak càcc ak ëppal. farisiyen yu gumba yi, jëkk leen a setal biir kaas bi ak ndab li, ngir biti bi itam set. yéen xutbakat yi ak farisiyen yi naafeq yi, dingeen torox, ndaxte yéen a ngi mel ni bàmmeel yu ñuy weexal. ci biti am na ñu melawu rafet, waaye ci biir dañoo fees ak yax yi ñi dee ak tilim ju nekk. yéen itam ci ngisal dangeen a mel ni ñu jub, waaye ci seen biir dangeen fees ak naafeq ak lu bon. yéen xutbakat yi ak farisiyen yi naafeq yi, dingeen torox, ndaxte yéen a ngi tabax xabru yonent yi tey rafetal bàmmeel yi ñu jub ñi. te yéen a ngi wax ne bu nu fekkee woon sunu jamonoy maam dunu ànd ak ñoom ciy tuur deretu yonent yi. seede ngeen nii ne yey ngeen seen bopp, te yéenay doom yi ñi doon rey yonent yi, di aw seeni tànki baay ba yées leen sax. yéen ñi mel ni ay jaan te fees ak dangar nii co, naka ngeen di mucce mbugelu safara? moo tax maa ngi leen di yónnee ay yonent ak ay boroom xam-xam ak ay xutbakat. ñenn ñi dingeen leen rey te daaj leen ci bant,
ñeneen ñi dingeen leen dóor ay yar ci seeni jàngu di leen fitnaal ci dëkkoo dëkk. noonu deretu ñi jub ji ñu tuur jépp ci àddina dina xëppu ci seen kaw, li dale ci deretu abel mi jub ba ci deretu sakare doomu baraki mi ngeen rey ci diggante barab bu sell bi ak barab bi ñu rendee sarax si. ci dëgg maa ngi leen koy wax, loolu lépp dina dal ci niti jamono jii. Yerusalem Yerusalem, yow mi rey yonent yi tey sànni ay doj ndaw yi ba ñu dee, akama bëggoon a dajale say doom ni ganaar di wuufe ay cuujam te nanguwu leen. kon nag yàlla dina bërgël seen kër ba mu gent, ndaxte maa ngi leen koy wax, du ngeen ma gisati li dale tey ba kere ngeen ni yow mi ñëw ci turu borom bi ku barkeel nga.